maa def léegi non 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 yow kay uyu ma bu uyu ma ñu continue dañ ko noonu dañ ko noonu wala na ko dañ ko noonu atal ñu continue liggéey kon a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum soo soxla di nga wax ak man leer allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum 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 laa ta'khudhuhu sinatun wa laa nawm ما في السماوات ما في من صلى الذي يفعل العزم يعلم ما بين وعقم عليكم بسم الله ما شاء وسع كرسي السماوات والارض ولا يعود حفظهما وهو العظيم لا اكراه في الدين قد من يزول عنكم يقول تعوذ بالله تعالى استمسكوا بقوش قال الاسلام الله ورسول عظيم الله والذين امنوا يخرجون من الظلمات الى النور والذين كفروا اولياءهم الطاغوت يرجونهم من النور الى الظلمات اولئك اشهابنا هم فيها خالدون اولئك اشهابنا هم فيها خالدون اولئك اشهابنا هم فيها خالدون اولئك اشهاب النار اولئك اشهابنا هم فيها خالدون أولئك أشهابنا هم فيها خالدون القارية ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من شقت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار هامية وما أدراك ما هي نار هامية لك للبوب لك راس للبوب يا مسدد راس للبوب راس للبوب بوبي نتانغ بوب راس للبوب lépp bopp bi la bopp bi mooy problème bi ak fit bi tëb raxas leen na gaaw durmati laa ilaaha illa ahadu samad la jëlee nañu ko raxas leen voilà na continuer leen rek raxas leen bopp ci kaw jaar ci pour bi doon ulaa'ika ashaabunaa hum fiihaa xaaliduun ulaa'ika day gën a métti rek soo defee loolu day gën a métti yéen ulaa'ika ashaabunaa hum fiihaa xaaliduun ulaa'ika ashaabunaa ulaa'ika ashaabunaa ulaa'ika hum fiihaa xaaliduun أولئك أشهابنا هم فيها خالدون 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 أولئك أشهاب النار أولئك أشهابنا هم فيها خالدون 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 أولئك أشهاب النار أولئك أشهابنا هم فيها خالدون أولئك أشهابنا هم فيها خالدون أولئك أشهابنا هم أولئك أشهابنا هم فيها خالدون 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 أولئك أشهابنا ها ما dégg nga wax ma waaw wax ma lu tax bu wax baay parce que moom dafa nekk boo xamante ne bu fekkee ne bàyyi naa ko waaw mën naa dem ba nekk jigéen soo xam ne dañ kaa ràññee ci alxuraan bi. ok waaw wàcc na loolu lay bañ léegi soo ko bàyyi mën na dem ba doon jigéen nga xam dañ ko ràññee ci alxuraan looloo tax gis nga moo tax gars yi wax ni ñi jàng alxuraan noonu di leen jegee non dañuy wax rek kii wàcc na alxuraan xel bu daal la mais macha allah mu ngi ci góorgóorlu léegi looloo tax moom shayatin la rek wax lu leer ndax di ko bàyyi bu mati suñu borom maa ngi lay ñaan bu mati alquran kër yow mu yaay borom alquran bu ma xul wallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad lahu kufuwan ahad nga sàmm ko aar ko ci sayaatin bi allah yaay borom alquran yow yaay borom alquran alhamdulillah yaay borom alquran وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو
rabbukum la ilaha. mbokk yi seetaan Salam TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di ñaan jàmm ci réew mi ak biti réew mboolem fu waay mën a nekk di ñu bàyyi xel ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di ñaanal ñu nekk ci hôpitaux yi suñu borom may leen wér-gu-yaram ba ñu delluwaat seen njaboot waaye ñi caabi feete gannaaw suñu borom subhanahu wa taala teggi leen coono boobu ba ñu delluwaat seen njaboot. di ñaan jàmm ci réew mi di ñaanal xalif sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool ak mboolem kër kilifa diine yi suñu borom subhanahu wa taala may leen wér ak gudd fan. tey nag ñu ñëwaat fii ci Tëngéej cité Gabon min ngeen fii ñëw seet si suñu mbokk suñu xarit Abdoulaye Sène nekk nag jàmbaar ci wàllu faj di ñaanal ñi ko ajowoo ci tawat. te nag ñu ñëwaat fii rek dénk ko suñu micro Salam TV fas yéene rek def ak moom laaj ak tontu rawatina nag bi ñu fi ñëwee tey am na lu ñu fi gis ci loolu lañ bëgg a waxtaan ak moom oustaz Abdoulaye ñu ngi lay nuyu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Salam TV wala mbokk Salam TV ginnaaw bi ñu waxee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nuyu mboolem julit ak fu julit mën a ne di leen ñaanal jàmm àdduna ak alaaxira te di ko sàkku ci yéen suñu borom defal ñu saxaatu daara yi defal ko mboolem julit waaye di ñaan itam télévision bi di Salam TV suñu borom kawel ko lool ba ñu am ci lu kawe suñu njort te mooy àgg fa raw fa tale yi àgg. ginnaaw loolu itam di nuyoo ko ziyaara kilifa diine yi kilifa aada yi fu waaye mën a ne di dox ci mbaax di ko wax di ko jëfee ñu ngi lay nuyu di la ziyaar baax a baax rawatina waa ahlu Tëngéej yëpp nga xam ne ñooy samay mbokk ñooy samay dëkkandoo ñooy samay xarit nuyoo bi dafa mel ni ci ñoom laa koy tàmbalee daal di ko sawan ci mboolem diwaan yëpp nag bismillah kon Salam TV maa ngi lay nuyu di la ziyaar baax macha allah. jërëjëf oustaz Abdallah nuyoo bi mat na matale na ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di nuyu waa Tëngéej rawatina waa cité Gabon. foofu mooy makaan bi. kon képp ku bëgg a ñëw rek boo ñëwee ba juuti bi rek boo jëlee voiture sax mu indi la fi boo jëlee kalandoo mu indi la fi boo doxee sax nga ñëw bu dee xam nga soriwul juuti bi. voilà donc oustaz Abdoulaye tey ñu xëy fii fekk nga nekk ci liggéey bi mu am ñaari mbir yi nga xamante ne moom lañ bëgg a waxtaanee ndax ñaari mbir ñu yéem la. li njëkk mooy ñu gis nañ kenn nga koy faj di ko ñaanal mu yàgg lool lan moo waral loolu ci liggéey bi nga ñëw di faj nit ci wàllu rab nga gis ni daal day dem ba da lay jaral nga def sa yëpp daal nga farlu ci loolu rab bi moom day bañ a wax ak yow wala rab bi nan la demee sa diggante ak yow ba affaire bi day yàgg xaw a compliqué. voilà macha allah muy question bu am solo boo xam ni lu mat a leeral la ndax xam ngeen ni ku nekk rek ak tolof-tolof yi nekk ci moom nu mu toll rek la faj ko itam faj bi noonu lay jafee maanaam degré yi ñoo bokkut rab yi itam dañoo wuute ay melokaan waaye itam nañuy duggee ci biir doomu aadama itam day wuute ba tax na léeg-léeg rab bi fees dell ci yaramu nit ki yàgg ca lool nag. nga xam da ngay ñëw mu teg ci bàkkaan mi du génn loolu nag day aaju xeex gi mën na yàgg nag mën na gaaw ndax xeex moom xeex la rek ñoom dañuy jàpp dañu am pouvoir rawatina diine kàccoor boo xam ne wala shayatin boo xam ne la dem ci diine islam rek lay bañ xam nga ci xam ne xëy na am na question yoo xam ne duñ ko ci dinañ ci tontu waaye la taxoon mu liggéey bi yàgg lool ci kooku ngay wax mooy rab bi topp na ko lu yàgg di ko yàqal ndax daayira la ko duggee woon loolu itam dañ ci leeral ni ndekete kon du caagi ni yow diw kat jàngal alxuraan rek rab du ko dugg déedéet waaye yàgg bu mu yàgg ci yaram yi ak fas yéene koo yàqal jàpp ne mooy mission boo xam ne mooy li mu war a jouer ndax nit ku nekk ñoom jinne yi dañoo mel ni daal koo xam ne dañu ko ne am lii mooy sawaar su wàccee rek su jeexee da ngay wàcc noppali ko sa mission daal lii la moom mission mooy na dugg yàqal xale yi ba dootu jàng alxuraan loolu mooy mission su ko defee rek jaanam wàcc na moom waa mission boobu la léegi ba tax na suñuy jëflante man ak moom nag mën na yàgg mën na gaaw ndax dafa am jinne yu koy dooleel moo tax léeg-léeg sooy wax ak moom di ko laaj suy demee bay wax nañ téye baat bi pour bañ a wax ak yow ndax nga xam seen secret ak seen jubluwaay moo taxoon affaire bi xaw a yàgg lool. waaw ci loolu nga wax ko léegi say kàddu mu ne jinne sayaatin yooyu dañuy
mën nañ topp ku ne moo xam da nga jàng alxuraan moo xam noo mën a mel ñu gis ne dana tout tànk bi xelam dafa màcc ci wàllu alxuraan. waaw. te ñu njortoon ne xëy na boo jàngee alxuraan di jàng ay zikr ayatul kursi yu seetin yooyu duñ la jege lan mooy sabab bi kon donc ba mu mën ko dugg ba sonal ko. waaw léegi soo ko bàyyee kon day am lu mu bëgg. su fekkee bopp bi day metti kon day am lu mu bëgg. te bëggoo loolu yow. te bëggoo loolu. ok. dafa am ay xasida yu bari yoo xam ne man ñemewuma ko te moom yooyu dangaa faral di ko. yooyu yéen xasida la si nii dina cee bokk. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالكين من الخيرات الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالكين الله ودمر كل اعداء تضر بنا قبل وصول الله ودمر كل اعداء تضر بنا قبل وصول الله ودمر كل اعداء تضر بنا قبل وصول الله سيدوا الله ودمر كل اعداء تضر بنا قبل وصول الله بينهم لا يجب سيدي جلنا جل ودمر كل اعداء تضر بنا قبل وصول الله ودمر كل أعداء تضر بنا وكل ما عندنا من شر مع الشر وشر شيء وشر ما جمزمت الله ودمر كل أعداء تضر بنا قبل وصولنا إلى الله يا الله ودمر كل أعداء تضر بنا قبل وصولنا إلى الله يا الله وكل معيذنا من شر حسن مع الشر الفم والشر عليل والشر شهري والشر قلب وجمسمات الله بمالك المسائل سفيا بحمد الرحمن بالله من قلب ناخذ في العسكر زوم الكنيلا وبالقران وبطول ثم بنا دار جابرون بل صلاه وقسمنا عليه ولا وسلم اسود الله وتبارك علينا بحافظ وابن رزق توفيق يا الله وتمن كل اعداء تضر بنا قبل وصولنا يا الله يا الله وتمن كل اعداء تضر بنا قبل وصولنا يا الله يا الله وتمن كل اعداء تضر بنا قبل وصولنا يا الله يا الله وتمن كل اعداء تضر بنا قبل وصولنا يا الله يا الله اغلن اغبن قصيده سو هيدي اغبن ak ban xasida waxaatul beneen. doo ci. du xasida. ak ban xasida wax nga si nii bi ak ban. saxaar si ne xam du xasida beneen bi lan la. nu mu koy waxee waaw man. waaw waxal tuuti rek ci tuuti rek wax ci tuuti rek. li am xaar bi dina ma indi wujjoo Serigne Saliou. ah d'accord boobu baatu bi la. boo soo ko kii gars yi dañu am na si kon bu ñu jaar. ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Allahu akbar Allahu akbar. ashhadu an la ilaha illallah. ashhadu an la ilaha illallah. ashhadu anna muhammadan rasulullah. ashhadu anna muhammadan rasulullah. ashhadu anna muhammadan rasulullah. xam nga loolu nag dafa am ñaari mbiri ci xew nit ki dina jàng alxuraan ba mokkal ba bind sax xaw a yeccaaral siyaati yi dugg waaye dina ci dugg itam xëy na ñàkk am yenn matuwaay farlu bu ci war dëgg ndax xam ngeen ni alxuraan lépp da cee ne bàyyiwul dara li ma wax mooy di gis koo xam ne jàngul alxuraan mais xëy na am na ayat yoo xam ne saa yu tëdd dina ko jàng wala saa yu génn dina ko jàng loolu nag dina ko aar ba rabu siyaati bi duñ ko mën a dara ndax moom mi ñëw na fi ay yoon yoo xam ne dara jàppuñu benn rab ci moom xamoon nañ mu ngi fi nag ndax boobu bee doon métti mais arrêté woon na mu géej fi loolu nag bu mu fi ñëwee nag laa jàpp rab bi mu ne ma xamoon di nga ma jàpp léegi ma joxoon ko ñaan yoo xam ne da koy def suy tëdd ñaan yi dina leen ko baaxee incha allah suñuy tëj émission bi nag ma ko fàttali bi ma ko waxee saa yu jàngee yooyu rek incha allah guddi gi moom day nelaw te du gis dara kon mën nga jàng alxuraan itam te ñaan yooyu doo ko faral di def ndax alxuraan bi yaa ngi ko jàng te utiliser woo mais su fekkee nag dañ ko teg fa nga ko war a teg diggantaan di jàng alxuraan na nga ko war a jàngee même su dee rab da lay dugg itam doole ji mu war a am ba yàqal du ko am comprendre su ma waroon na ci yow 200 degré 50 degré la fay def ndax du la mën a gagné 100%. kon nit ki dina am rabam bi tam taxul muy daanu taxul muy waxtu di dem taxul leneen donte am na ko am ñoo xam dañuy daanu kon xam nga bëgguñ dëgëre
am ñoo xam dañuy daanu di mbëkk ay affaire di dagg seen bopp di daw di yuuxu kon dëkkuñ dégg de noonu la mbir mi demee kon mën nga jàng alxuraan naan nit ki am métit boo xam ne rab moo koy def mais foofu rek lay mën a yem du ko mën a def yéen yi am ñoo xam ne dañuy daanu mais nag ba tey itam suñu leen tegee ci yoon rek dañ koy tegtal itam loo xam ne saa yu jàppee rek wala saa yu jullee da koy faral di zikkar su ko defee incha allah suñu borom mën na ko musal ci loolu waaye nag nattu la boo xam ne daal mën na dal ko ne. voilà ci sa liggéey bi dégg nañu ngay wax ak moom mu xamle ne moom ndaw sii kat dafa nar a tekki ci wàllu alxuraan maanaam dañ ko war a dafa turam daa war a yegg fépp ci wàllu diine ci Sénégal donc mu mel ni kon rab yi am nañ xel coxorte wala boog soxor lay doon ci ñoom wala boog lan moo waral na nit ku baax maanaam te nee na ndaw si dafa baax léegi mbaaxaay boobu ak nit ki fu mu war a yegg ci alxuraan ba tax mu dugg ko te yàqal loolu soxor la ci rab yi wala ban melokaan la rab yi am bay def loolu soo waxee rab yi day mel ni rab yi yëpp ngay waxal te ñoom dañ ciy mer en général waaw ñoom en général dañ ciy mer ndax am na ci rab yoo xam ni ay jullit lañ du ñu def loolu mukk ci àdduna ci jaamu yàlla rek lañ ne waaye am na rab yoo xam ni nag yàq rek la ñuy def doon te sax am na ci yoo xam ne soo luñu jàppoon da lay wax man jullit laa comme nit ñi am ñoo xam ne da lay wax jullit laa tey def safaan ba noonu la am ci jinne yi am yoo jinne shayatin yoo xam ne da lay wax man shayatin laa sama yónneewu ci mbaax lépp loo xam ne day dem ci diin islam man dama koy gàllankoor ñoom njabootu shayatin la ñooñu moom mënoo ci ñoom dara jinne ji nga xam ne tuubul nag te xëy na di juuf def nekk sudul noonu yooyu mën nañ ci mais shayatin dëggantaan waxoon naa ko ci benn émission shayatin dëgg la tax ñu wax shayatin moom loolu ay cuuraay ay diwu du ko dindi ci nit loolu suñu borom rek te mooy di faral lépp sooy lekk ne bismillah mu daw sooy tëdd ne bismillah sooy naan ne bismillah looy def ne bismillah xataa sooy tëdd sax bismillah su ko defee yooyu da la ci dimbali waaye a'uuzu billahi mina seytaan gis nga a'uuzu la ñuy wax billahi ci yàlla rek la ñu musuloo seytaan yi kon cuuraay mënul musulee ci seytaan yi ndox booy naan mënul musulee ci seytaan suñu borom moo ci mën a musulee waaye jëfu seytaan yi nga xam ne jinne yi dañ koy def nag nga mucc ci ñoom seen jëf yu bon yooyu noonu jinne yi shayatin ak nit ñooñu nga xam dañu def yu bon yooyu cuuraay mën la ci génne ak sangoor càngat ak xeeti dem ak naan kon ñoom loolu wax kii dafa waroon am lu baax dafa waroon tekki dafa waroon def naa waaw ndax ñoom nag ni yàlla may doomu aadama muy mën a xam léeg-léeg subakat na nga mën a am léegi am ñu mu ko nëbb noonu la amee itam ci mbindeef yi rek ci jinne yeeg yooyu loolu da ciy am kon loolu mbiru suñu borom subhanahu wa taala suñu borom nag suñuy wax ci alxuraan ni xaybu suñu borom rek moo ko xam maanaam kumpa ëllëg lay xew suñu borom rek moo ko xam wax na dëgg kay waaye nag léeg-léeg mu am yoo xam ne ay kumpa la yu war a ñëw suñu borom baaxi ko jaamam mu won ko mu leer nañ mu sañ a waat ne lii kat dina am bés ba mu demee noonu kon loolu jotewul ak la suñu borom wax kumpa moom suñu borom rek ko xam mais kooku dafa am lenn lu mu xamoon ci kumpa waaye dajalewut suñu borom nag kumpa ba kumpa booloo jeex suñu borom amul kumpa lañ la ko wax. ñu gis ne moom ci boppam li ñu doon dégg rab bi mu ne waa ji day jàng day tari ay saar wala ay xasida waaw yi nga xamante ne moom da koy sonal. loo ñu mën a firndeel ci loolu ak yan explication nga ñu mën a defal ci loolu. salaam jërëjëf muslimun al innahum muslimun walakin la yazurun wa iza laqul lazina qalu amanna sallallahu shayatinhum qalu inna ma'akum inna ma'ana mustahzi'un allahu yastahzi'u bima yamudun fi tughyanihim ya'mahun ulaika allazina asrafu dhalika mudda fama rabihat tijaratun kanu muhtadin masaluhum kamathali istawqada naran falamma atat ma'ahu shaba bi nurihim wa tarakum fi zulumatin la yubsirun summun bukmun 'umyun fahum la yarji'un aw kasayyin sama fi zulumatin wa rahbun yukhrijuna asrarahum yakadu al-barqu yusa'un الله والذين آمنوا يخرجون من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحابنا هم فيها خالدون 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 الله والذين آمنوا يخرجون من الظلمات إلى النور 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 والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحابنا هم فيها خالدون الله والذين آمنوا يخرجون من الظلمات إلى النور الله والذين آمنوا يخرجون من الظلمات إلى النور الله والذين آمنوا يخرجون من